أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الهاشمي الخرسي وعلى آله وصحبه شوي الرضوان وتمكين mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi yeesal sunu taalibe ak sunu tofeel ak sunu mbëggeel ak sunu sopp ak sunu wóolu sunu yaakaar ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuuba xadim rasul. di leen nuyu di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak ngëneelal sunu borom te di ko sàkku ci yéen. di sant yàlla sunu borom bu baax ci jàpp na gi ñu jàppanal ci may ñu ak tal akuk fekke akuk wér ñu koy sant ci loolu. tey nag ma ñëw ci benn ndundat wala lenn ci ndundat yi, ndax ndundat yi tamit bi ko yàlla bind yi ci dagan pour nit la, pour nit man koo jëfandikoo ngir mën a defar jaaramam, ngir mën a suur regg, waaye ngir faju. yàlla bindut dara ci neen, lu mu bind rek am na xikam bu tax. min kulli shay'in mawsuunin. ndundat bi ndawal yi nga xam ne nit ñi dañ koo bàyyee di lekk te fekk na am na ay tawat tey yu bari yoo xam ne ndawali ndundat yooyu yàppi ndundat yooyu ñoo koy faj. te lu yomb la, mooy rendi raxas ba mu set nga togg wala nga saaf ko togg bu jaar yoon, boo xam ne dolli woo ci luy yàq ndawal googu li. tawati jabet, tawati foie yi, tawati pancréas yi ni ki jabet, tawati sadid yi yépp ni ñu amee ci gàncax yi koy faj noonu la amee ci ndawal yi koy faj. surtout nag ndawal yooyu nga xam ne doomu aadama amu ci man-man, yàlla da ko bind noonu rek gëttal leen ñuy wër di dox seeni soxla, yàlla di leen dundal ci yërmandeem ak ngëneelam comme ni muy dundale nit ñi. par exemple lu mel ni ci lëg ndawalug lëg, képp ku amee feebaru foie mooy feebaru res ak pàcc bu mu ci mën a doon, moo xam aala moo xam beela moo xam cheela, ci tawati foie yooyu war ngay jëfandikoo lëg, ndawal ak lëg, di ko saaf te bañ caa def diw, wala nga di ko togg ak ndox ba am ñor nga di ko jëfandikoo. ndax moom ndawal yépp moo ci ëpp vitamine B12. dañu wax ne bu doon classé ndawal yi, ndawal gu nekk mu ndundat yëpp seen ndawal man naa am vitamine B12, mais ndawalug lëg moo ci ëpp vitamine B12. lu baax la lool ci ñi amee jabet tamit di ko lekk. lu baax la lool ci ñi amee feebaru foie yi. lu baax la lool surtout ñi amee feebaru sadit wala yax, mboolem lépp luy xeetu tawati neer nit ki war na jëfandikoo ndawal ak lëg. lu baax la waaw. feebaru yax war ngay jëfandikoo ndawal ak lëg. feebaru sadit war ngay jëfandikoo ndawal ak lëg. feebaru foie muy res, hépatique yépp laa wax benn gënut, nit ki war nay lekk ndawal ak lëg. ndax xikam ba ca yàlla def ba mu koy bind ngir nit a tax. lu baax la ci nit. même jigéen ñi tamit lu baax la ci ñoom, ñu jëfandikoo ndawal ak lëg dana leen jàppandal mu dundal ferñeent yi nekk seen yaram ak hormonal yi, surtout seen hormone boobu nga xam ne ni góor amee testostérone ñoom noonu lañu amee boo xam ne day tax bu yéegee am doom yomb leen. loolu am na ci ndawal ak lëg lañ koy jàppandal. waaye lëg tamit li ndawal gi baax organe yooyu noonu la mel. naka foie ba
foie nag lu baax la noonu nga koy fekk ci ndawal ak siñeel ndawal gi baax na lool bu ko nit ki jëfandikoo di ko togg bu jaar yoon nga xam ne du ca doole lenn luy yàq ndawal ga ndax lan day dox sa digganteeg feebari deret yi wala feebaru yàpp yi ni ki canceru der canceru deret canceru foie ba ci feebari foie yi lëg maanaam siñeel res la baaxale foie siñeel ku koy lekk doo am feebaru foie mukk moom foie la baaxle waaw moom siñeel foie am bu nit ki lekk ndawal ak siñeel rawat na foie ba mën naa dund ba faatu te doo am feebaru res xeetu feebar yépp nag niki noonu kaña moom pancréasam moo baax te baax googu pancréasam baax muy gàddaamam boobu nga xam ne mooy togg suukar si di ko segg bu nit ki lekk ndawal ak kaña di ko saaf mbaa mu di ko togg ak ndox bam ñor moom tamit feebaru suukar du ko yab kon nga gis ne xeet yooyu noonu la ci yàlla def noonu moo am ci yeneen xeeti ndunde di yëpp daanaka même ñi amee tension bi bu ñu togg ndawal ak kaña di ko saaf mbaa ñu di ko toggee kii bi ndox noonu lay dox seen diggante ak tension boobu ba ci ñi amee feebaru lompañ muy ko xam ne ay cëram daa bañ ay cëram dootul dox wala genn wér gi dafa dee ABC yëpp ndawalu kaña noonu la baaxee ci ñoom dañ ko war di jëfandikoo bu ko yàlla bindi ngir looloo tax xikam bi ko yàlla bindee nit di ko jariñoo ngir di mën a wér kon ndawal goo gis am na lu mu spécial ba buñ ko bàyyi ginnaaw léegi nag ñu bari lekkatuñ ko te nag nit fu mu demee bay lekk ndawalu ginaaru élevage muy pondos yi te nag du lekk ndawalu kaña mbaa du lekk ndawalu lëg mbaa du lekk ndawalu siñeel jafe-jafe am na maanaam foo am na ci aada wala ci cosaan am na ci nit ki ñàkk xam cosaanam ginaari élevage yépp boo leen dajalee ndawalu lëg ko gën junni yoon ndawalu kaña ko gën fuuf ndawalu siñeel ko gën waaw dangay gis koo xam dafa jàpp ne ci wàllu avancement muy ci civilisation moom maa àgg na foo xam nangu tuta lekk ndawalu kaña wala nangu tuta lekk ndawal ak lëg wala nangu wuta lekk ndawal ak siñeel waaye day lekk pondos moom mooy ginaari élevage yi nee da koy lekk jàpp na loolu ak tekki la wala avancé bu mu àgg fu déedéet loolu xëm te ñuroo la ndawal yooyu duñ moroomi ndawal yi nit ñi créé bépp ndawal bu doomu aadama créé ci kaw suuf ndawal yi ca cosaan ko gën nit ki garab yi yépp noonu lañ mel kon nit mooy am fulla ak fayda ndawal ak lëg boo koy lekk waxuñ la nag baax na rek nga ci lekk lu ëpp ndawal ak lëg boo koy lekk boo amee feebaru jabet doo jël garab gu ko ci gën ku amee feebaru foie yi boole mi pati yépp day lekk ndawal ak lëg mënoo am garab gu ko ci gën boo amee feebaru sadiit day lekk ndawal ak lëg mënoo am lu ko ci gën lekk ndawal ak siñeel rawat na foie am boobu day dox sa diggante canceru deret dox sa diggante feebaru foie booy lekk ndawal ak kaña day dox sa diggante lompañ feebaru paralysé ABC yi yaram wuy metti seen diw googu noonu la baaxee seen garis yooyu nga di ko forotewu ndawal ak lëg noonu la baaxee ci wàllu neer garis ak kaña noonu la baaxee ci wàllu neer yi kon lu ci am solo la nit di jëfandikoo yàpp yooyu yàlla bindu leen rek noonu bàyyi leen te ndawal ak lëg li ma wax rek mbooleem ndawal yi moo ci ëpp vitamine B12 te vitamine B12 bu manqué ci nit mën na koy indil cancer yépp kon dañ ko war di jëfandikoo waaw yooyu bu ko yàlla bind pour nit ñi di ko jariñoo la bind ko rek bàyyi ko noonu naka noonu ca mbëtt tamit noonu la mel ndawal ak mbëtt waaye yooyu yëpp li ñuy baax mooy ci togg bi ñu koy togg si ngeen delloo ci téere bi ñuy tudde xayaatul xayawaanil kubra wala ci yeneen téere yi ko jiitu yëpp ci wàllu ndundat yi bu ci nekk dafa am ay xusuusiya
maanaam lu spécial lu ca nekk te nekkul ci yeneen yi. yàlla leneen bind def ci ñoom dara ngir bëgg nit ñi di ko jariñoo. mbët xeñam yooyu muy xeñi renam yi ak xeñi daawam yi noonu la baaxe ci jigéen ñi ñu munta am doom, noonu la baaxe ci góor ñi tële di ko jëfandikoo mbaa di ko weer ba mboo nga def ko sunguf di ko jël par comp suba ngoon, wala nga jaxase ko lem di ko jël. mën na laa fajal tawat yoo xam ne boo yoroon téeméeri million mu dal la mënoo faju, te xeñi mbëtt yooyu mën na koo faj. kon dund yi noonu lañ mel. ba ci ginaar moom kër ñi mooy ginaar ordinaire yi ngay seen, loolu defañ ci ay waxtaan ba tàyyi. waaye kon li am solo ñu xam ne ndawal ak lëg ku amee feebar ndigaluy met mbaa tànk yu met mbaa feebaru sadit muy neer yëpp rek, colon vertébrant yi, wala nga amee jabet wala nga amee feebaru res yi, del jëfandikoo ndawal ak lëg. waaw danañ ci ñëw ci jotaay spécial jël ko par benn ndundat ci koor gii di ñëw bu sooba yàlla, topp ndundat gi benn par benn jàngale ak ci garab yi wàllu wér-gi-yaram. incha allah koor gii di ñëw bu fekkee dara tënkuñu danañ fexe ba bët bu set ñu ngi jël benn ndundat jàngale ko ci niñ ciy jariñoo ak niñ ciy fajoo ak baaxam ak ya ci aju yëpp, wala ñu jël genn garab comme noonu bu soobee sunu borom. waaye nañu bàyyi xel ne ndundat yi yàlla bind muy yu dagan, ndax fi ne boo demee ndundat bi ñuy tuddee sarataan mooy ndundat bi ñuy tuddee cancer nga xam ne mooy nekk ci géej gi ak ci tefees yi, nga xam ne moom la ñuy jël tey ci tubaab yi di ko defar ay garab ay piqûre ak ay doom di ko joxe ñu amee cancer. nga gis kon dara nekkul loo xam ne amul cosaan. kenn mënta créer garab min xëyri màdd ci kaw suuf si, doomu aadama amul kàttan googu. yàlla rek moo am kattanu bind garab te du ko jële fenn. waaye fépp foo mën a dem nga tàmbalee Sénégal gii di wër Afrique ba Afrique centrale, Afrique de l'Ouest yépp jeex, nga dem ci Asie ba Asie jeex, nga dem Europe ba Europe jeex, dem Amérique ñaari wàll yépp doo indi nit ku mën a créer garab, maanaam garab te jëlewu ko ci dara. benn mu jële ko ci ndundat yi nekk ci biir géej gi, benn ñaar mu jële ko ci jaww ji ci ngelaw yi wala yu mel noonu, ñett mu jële ko ci garab yi sax ci kaw suuf, mbaa mu jële ko ndundat yi ne ci kaw suuf si. waaye kenn mënut a créer garab min xëyri madda sans matière moom am kooku yàlla rek ku mën. barawaane garab yi ñu joxe ci kër docteur yépp nag boo gisee rek am na fu ñu ko jële. waaw mun ñu koo créer ci jaww ji noonu. kon ndundat yooyu nag na mel ca cosaan moo gën fuuf la ca nit def. waaw fii àdduna tollu tey boo demee chinois yi, Chine wala Inde wala Amérique wala ci réewi tubaab bi ni ñu créé ay robot, ay nit naan ay robot la ñu doon, ngir ne dañu wutu nit ñi ci liggéey bi wala dañu wutu nit ñi bay nenn ci nit ñi sax seen insilaaxul axlaaq mooy seenu yàqu jikko yóbbu leen ci ñu dem di robot yooyu di def ay soxna noonu di ci fekk seeni soxla. nit ko nit gën koo wénc di gën koo baax ndax yàlla rek ko sàkk ca naturel. noonu la gàncax yi ak garab yi mel ak garab yi nit ñi defaral seen bopp. bépp garab bu nit defaral boppam, garab gi yàlla defar gëne na ko ay milliards yoon. kon garab naturel moom kenn du ko weccee ak garab fabriqué. waaw garab boo xam ne yàllaa ko saxal. li am solo mooy xam-xam bi la ciy yeggale ak naka lañ koy jëfandikoo ak naka lañ cay fajoo, muy reen muy xob muy dattu garab gi muy xas mi muy meññet mi. waaw ni ñu wuutee rek mi mel ne ginaaru kër yi dàq jàpp yi ak ginaaru élevage nit ko defar, nit ko ci man ci xelam ci la dem ba liggéey ginaaru élevage ñu ko tudde pondeuse ci man-manu doomu aadama. waaye nañ xool ginaar gi yàlla bind moom mooy ginaaru dàq jàpp, kenn du ko weccee ak ginaaru élevage, bokkun ci gën a anam. kon loolu noonu lépp mel. waaw pikiir yi gën a am doole ci wàllu faj cancer ñu ngi koy jëlee ci sarataan yi ne ci biir géej gi, ndundat yu xonk yooyu ci lañ koy jëlee. lii
nga xam ne kon doomu aadama mënut a defar dara te jëlewu ko ci dara lam ko jëlee nag moom loolu yàllaa ko def moom kenn moomu ko ñëpp a ko bokk léeg-léeg nag ci ko wayee dëgg doomu aadama mu jël loola askanal ko aw askan comme ni ki ngay dégg garabu wolof mel ni wolof yi ñoom moom garab yi wala ñoo fi jëmbat mel ni yàlla ko moom garabu tubaab am na garabu naar yëpp ndax ñoom garab yi nit liggéey mu mën nañ ne garabu diw waaye garab yi sax ci kaw suuf si muy xeetu garab gàncax ñax bépp meññit nga xam ne yàlla ko sax mu ne ci kaw suuf si loolu mbindeef yëpp ko bokk amul benn xeet bu ko moom bàyyi morom bi amul benn réew mu ko moom bàyyi morom bi amul benn nit du màgg bu ëpp nit ñi ci garab yi ñëpp ko bokk dañ koo war di jëfandikoo kon loolu lañ ci indi woon ndax temps bi gàttaay gi sëñ Imam Dia Tawfekh maa ngi lay nuyu di la siyaara baax waaw weer wi alxames lay feeñ ca ngoon 29 jours lay doon tey weer wi xëy na mais dafa sew ruuj te suufe xam naa ñu bari sax duñ ko gis xanaa ñuy topp weer wi waaw te itam daanaka bi muy xëy mooy bi bët sedd jot rek xam ne boo yaxoo sax doo gis man sax xam naa bu ma yaxoon du ma ko gis sew ruuj ndax 1% rek yu teg tuuti la fa naqar woon a gis xëy na tey jii waaw kon alxames ca ngoon la weer wi di feeñ ba sedd ajuma muy benn fan ci weeru baraxlu di siyaare ñëpp rek di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex di ko sàkku ci yéen waaye nañu bàyyi xel ci ndundadi yi lu mel ni lëg lu mel ni siñeel ndawalam lu mel ni mbëtt ndawalam lu mel ni ndawal ak kaña waaw ñu bari tey boo leen joxee kaña duñ ko lekk waaye boo leen joxee ginaari élevage yi moom ñu lekk waaw dañuy lekk ndawal élevage pondos yi dañ koy lekk waaye duñ lekk kaña ndax jàpp nañ ne boo ko lekkee ak dellu ginnaaw wala civilisation amoo ko wala dangaa doon nekkoo ci nit ñi daal bàyyee ko dongo daara yi moo tax dongo daara yi wér dongo daara yi ñoom ñuy lekk kaña yi ak lëg yeeg mbëtt yi dañuy wér waaw ñun nag dañ ko fee baax waaw dañ ko fee baax te ndawal yooyu li ñu faj maanaam bu la dalee te fajoo ndawal yooyu mën ngaa yor ay millions def ko ci tawat soosu te du wér te boo lekkoon ndawal yooyu wér ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm sëñ Basiiru weeru rajab bi 29 la wala 29 lay doon alxames te ngoon di 29 la weer wi di feeñ dana am lu ëpp 2% dañ koy gis buñ ko séentoo maa ngi delluwaat di siyaare ñëpp di leen baalu xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen di dellu rek di yeesal sama taalibe ci Mawlana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu